mbokk yi dal leen ak jàmm fii ci seen seenu Naylul Maram TV meilleure chaîne de culture di 100% religion moo xam njàngum kuréel la wala njàngum rajas wala sax njàngale mu jëm ci xam-xam lépp fii ngeen koy amee lii ëpp naa wuute demal ci YouTube nga abonné ci sunu chaîne bii di Naylul Maram TV officiel demuñu ci am na Facebook Instagram ak TikTok email Naylul Maram TV @gmail.com. شكرا بخدمة لخير الورى يوم المقفى المقين كتبت كل فارق ذنب وشركا وقبل السرى نبي لثبيت تركا كلامي ونياتي وفعلي توجهت الى من كفاني سوء وضر وشكا كفاني حفيظ مانع جملة الهدى ولي خاد اهبابا بهم اسهر النسكا كتبت وقد شكر ربي مخاطبا لمن وما انكر كلام كرمت وفضل كل يا خير مرسلين عليك صلاة تجيبها أخجل المسكا كذاك رجالنا وستنا مام عليك سلام ورفع يدري البركة كروبيا يا مفتاح عني جلوتها وخبر الإداء الزهزهت والجهل والإفكاء كسوت كما أتعمت ذا الأري جائعا ومن قبله خلص يا خير من فكا كسرت بجا قلبي شفت بكوني عبد ربي خادمه وصفى بأمري ودار الموطن. mbokk yi dal leen ak jàmm fii ci seen seenu Naylul Maram TV meilleure chaîne de culture di 100% religion moo xam njàngum kuréel la wala njàngum rajas wala sax njàngale mu jëm ci xam-xam lépp fii ngeen koy amee lii ëpp naa wuute demal ci YouTube nga abonné ci sunu chaîne bii di Naylul Maram TV officiel demuñu ci am na Facebook Instagram ak TikTok email Naylul Maram TV @gmail.com.